Salut les amis, est-ce que yéen a ngi ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulillah. Si c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto, s'il vous plaît ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen bës ci bouton s'abonner bi activer cloche notification bi comme nii ba pare partager vidéo bi ak seeni xarit. Voilà, tout d'abord loolu laa leen jëkk a ñaan ngeen def s'il vous plaît juste ça. Ma di leen wax ni aussi sama chaîne bi c'est la deuxième fois que muy jot avertissement te ñu xam YouTube bu baax boo jotee 2 avertissement rek troisième bi boo ko jotee dañuy supprimer sa chaîne définitivement. Loolu moo waral ma créer beneen chaîne bu tudd Wolof Tuto Finance. Voilà, Wolof Tuto Finance tey vidéo bi ngeen gis nii si laa ko publier sax. Voilà, bu fekkee yéen a ngi woon ci beneen chaîne bi et tout ça dama créé bi pour en cas léegi nag bii nag wàllum finance kese lañ siy wax. Vidéo yi lu tax ñu bloqué sama chaîne bi instant bi parce que dama doon wax ci wàllum connexion gratuite mooy bële passé vidéo bi ma defaroon moo taxoon voilà ñu bloqué chaîne bi pendant 2 semaines encore, mais grawul bon on va faire des vidéos ici. Je veux que nag ngeen partager vidéo yi parce que sinon ñeneen ñi duñ ko mën a gis ngeen koy partager day tax ñooñu ngeen dimbali leen ñu gis chaîne bi. Voilà, instant yi ñu ngi doon évoluer bu baax ci chaîne bi mais comme que dañoo jot avertissement duñu mën a def vidéo léegi nag mais dinaa def ay vidéo yu bari ci chaîne bi ci semaine yi yëpp incha allah. Voilà, merci les gars. Tey nag dañoo ñëw wax ci wàllum Oneygain comme chaque jour ñu ngi koy wax. Mooy application yi ma leen wanoon vidéo boobu gisoon ngeen ko bi ma leen wanoon pour ngeen gagner xaalis en ligne. Voilà, Oneygain application bu baax a baax la mais dafa am nag ay méthodes yooyu loo leen utiliser pour gagner ci xaalis bu bari comme man instant bi maa ngi ciy gagner par exemple 10 à 5 dollars par semaine. Gis ngeen tamit chaque jour da ngeen di ñëw da leen indil li win credit daily ngeen ñëw ba try to luck. Lii bëggoon naa ko wax mais dama ko fàtte woon ci vidéo bu passé bi mais tey moom dama décider def vidéo sur Oneygain kese. Ok, léegi nag damay teg téléphone bi comme ça ma jël ordinateur bi, je pense que mooy gën a adapté wu. Voilà les gars. Ok, directement léegi dañuy dem xaar leen ma yóbbu l'université bi. Gis ngeen try to look bi bës naa ko fee ba pare alors su ma ko bësee fii du ñëw dafay indi problème. D'accord les gars, léegi juste damay actualiser kii bi wax leen ni bu ngeen bëggee inscrire nag directement xaar leen ma copier sama lien de référal. Ok, bu ngeen duggee ci lien bi ma def ci description bi directement rek da leen indil ci page bi la leen indil. Voilà, da leen indi ci page bi mu nekk téléphone wala mu nekk ci ordinateur yëpp. Après da ngeen di bës directement claim $5 now. Mooy récupérer $5 maintenant rek mu indi leen ngeen dugal seen compte. Xaaral ma déconnecter comme ça ma wal leen étape par étape. Voilà, pour ngeen gën a comprendre. Xaaral ma déconnecter parce que vidéo bi bëgg naa ñu bari comprendre ko. Voilà, ngeen ba $5 gagner $5 maintenant. Léegi nag fii bindal na la fii xaaral leen ma def benn zoom. Gis ngeen $5 will be added to your account mooy $5 dañ koy dolli ci sa compte. Voilà, mais bu fekkee kii woo nag utiliser au lien parrainage bi ma la jox doo mën a jot $5 yi. Voilà, léegi nag fii dañ lay jox ay options soit nga dugal sa adresse email ak sa mot de passe pour inscrire directement ak sa mail, soit nga dugal inscrire ak sa compte Google wala sa compte Facebook. Voilà, mais yii nag moo gën a yomb parce que man yii rek laay utiliser damay ñëw rek bés mu connecté wu amul sax nekk di xaar. Voilà les gars, léegi bu ko defee ma retourné waat ci page normale bi Oneygain. Ok, xaar dafay laaj ma connecté waat comme que déconnecté woon naa fee ci page bi day laaj ma connecté waat fii. Ok les gars, directement ma bés connecté waat ak fii. Voilà, directement day ñëwaat ci sama compte. Léegi bu ko defee boo créé compte Oneygain rek fii la lay indil Oneygain wallet bii nii nag moom Oneygain kese lay miine. Voilà, léegi nag bii bénéficier wul au lieu que nga def Oneygain wallet même boo nekkee sa téléphone sax même chose la da nga koy switcher ci jump task bi nii ngay fekk normalement mu nekk nii. Léegi nag yow boo ñëwee rek da ngay bës fee
bee boo ko bësee da ngay loo gagné da nga siy dolli plus 50%. loolu mooy bénéfice bi. léegi xaaral comme que yéen ñu bëri téléphone lañ yor il faut ma wax ko si téléphone gis nga si téléphone nii boo ñëwee voilà je pense que loolu la ñu bëri téléphone lañ yor boo ñëwee installé Oneygen bi lii la indil si bu jaune bi léegi yow da nga koy bës mu dem si jump task bi bu bleu bi voilà léegi bu demee si jump task bi nag moom ay jump task ngay gagné jump task crypto la boo xam ne voilà instant bi valeur bi ay 1000 et quelques francs la toll kon boo si amee un rek da ngay am 1000 et quelques francs voilà léegi noonu la nag. alors lan la ñuy wax deuxième étape mooy lan moo lay permettre ngay gagner xaalis ci Oneygen. attention Oneygen day utiliser ci sa partie réseau boo xam ne yow utiliser woo ko voilà parce que man mu ngi nii appareil yi ma connecté ci Oneygen bi yëpp ñu ngi nii voilà ñu ngi gagner ñooy permettre may gagner ay téléphone ay ordinateur et tout ça voilà su ma demee statistique bi voilà damay xool li ma gagner pendant quelques jours léegi nag jump task bi dafay waral nga def yenn paramètres mais instant bi xam naa ni ñu bëri gagné guñu lu bëri kon mënuma leen wan nan la ñuy def ba retirer ko mais je pense que dans une prochaine vidéo lañ koy mën a wax parce que benn vidéo mënuñu see boole woondoo yëpp instant yi bu ñu demee ci paramètre bi fii dañuy dugal suñu adresse jump task lii yëpp naa leen wan nan ngeen koy defee et tout parce que jump task da ngeen ko war a ajouter ci seen wallet ba pare seen adresse wallet boobu ngeen jël ko ngeen coller ko fii voilà ngeen dugal seen mot de passe fii bu ngeen bëggee changer seen mot de passe je crois que comprendre ngeen aussi da ngeen di ñëw partie référale ngeen bës invite ngeen copier seen lien ngeen envoyer ko seeni xarit proposer leen aussi Oneygen loolu day tax ngeen gën a gaaw a gagner lu bëri voilà léegi nag même bu la neexee doo paree ne nga gagner mais li ngay gagner du gaawee comme nii du gaawee comme sama boss par exemple voilà léegi nag comme que wax naa leen jump task foog nga am wallet jump task directement booy gagner ci jump task rek boo bësee ci jump task dashboard da lay indil partie jump task fii nii voilà léegi li nga gagner en jump task da lay wan fii lii ay MetaMask la may indil nii ci board bi mais bon c'est pas grave gis ngeen instant bi li ma gagné en jump task mu ngi en $11 prix jump task je pense que $2 la mooy 1000 francs je pense bien suma juumul voilà léegi li ma gagné en jump task graphique bi fii la ma koy wan instant yi maa ngi en 5 jump task je pense mës naa fi gagné aussi 4 jump task crypto la tour bi moo toll noonu boo bësee offer wall bi fii moom da ngay dem complète ay offre lii moom dafa am important trop sax parce que lii vite fait nga compléter benn offre rek ñu envoyer la xaalis bi voilà ñu envoyer le nombre de jump task yi gis ngeen statistique temps yi sax dafa mel dañoo def mise à jour ndax bi ma ñëwaatee fii rek dama gis affaire yi changé voilà léegi nag voilà bu fekkee ñu bëri intéressé nañ la s'il vous plaît wax leen ma nan ngeen comprendre ma def ci vidéo nan ngeen bëgg a def ba am ay jump task et tout ça voilà instant yi sama compte jump task am na 14 jump task je pense que mooy 18 000 et quelques lii yëpp ci Oneygen laa ko gagné gratuitement même sans parrainage bi parce que balaa ma doon parrainer man essayé na application bi ba pare ma doog a commencer publier ko ngeen di doog a inscrire alors s'il vous plaît lancez-vous commencez à gagner de l'argent sur internet gratuitement 100% gratuit les gars voilà je pense que comprendre ngeen wax naa lu ma waroon wax yëpp ci vidéo bi nan la ñuy inscrire nan la ñuy def ba gagner xaalis gratuitement mooy da nga koy rapidement bokk da nga koy switcher en jump task voilà nan ngay def ba retirer say jump task prochaine vidéo yi moom la ñuy def bu fekkee ñu bëri intéressé nañ rek juste nañ ko wax ci commentaire yi wax ngeen lan ngeen bëgg ma def en vidéo comme ça ma mën ko def merci les gars on se retrouve à la prochaine.